bougé ko ci woona ma ñoom ñëpp woonan ma te defuñu xam na ne man du ma waxat même booy bi doon jéem a xeex réccu na ko bu baax naa leen tegal vocal yi ngeen génn barki démb fii Sidi Diop soirée Mina bii lan doon katt Ndeye Ndiaye bànn yaa di ko juutal di ko kattaat te McDonald kese lañ ko jëndal katt ko ba pare delloo ko hôtel ba yéen xanaa yéen seen lëf yi day voyage yi moo raw datam Adji Sarr ngeen nekk Europe naan man ngeen di jéem a joteel man ma dëkk ci dëkk bi nekk ci dëkk bi dugg ci waaye yow yéen ñii xanaa yéen wëru leen yéen visa ngeen yor di ñaan xanaa bugg leen a duggaat fii yéen visa lan yor di ay ngaaka ngeen dof Sidi moo dof Sidi lu tax du intellectuel nu muy ànd ak booy yi di leen bàyyi ñuy def yëfu dof ma wax Sidi Diop nag mu mel na ganaar téye téléphone bi naan waaye ba policiers yi ñëwee ay waaye daw yi nu daw man de damaa xool gisuma kenn képp koo xam ne bokk nga daal biddiw étoile la xaw ma biddiw étoile lañ ko tuddee xaw ma kii étoile biddiw étoile la wala yu Sidi Diop bi gisuma fa kenn man daal gars yi kenn xamul fu ñu jaar Sidi Diop jaar nii kenn man daal xaw ma fu ñu jaar ñetti oto la police yi indi ñett ci biir McDonald bi lañ dugg xëcc ñëpp daane leen nag képp kuy nit ku ñuul bëgguma laa gis ci McDonald bi ñu daan ne ko ñenn ñi naan noo ñun suñu yoon new mu ne leen ñëpp nan génn tutti foore police yi nag ñëpp nan génn ñi naan bokkuma tutti foore maa ngi taxaw man policier may accardé ba may jëli sama pièce si oto bi policier moo may cadré ma dem jëli ko policier moo may gunge ma ñëwaat ñoom distance nan may soree ñoom nii la ñuy taxaw bu ma taxawee fii ñoom ñëpp fële la ñuy taxaw li ko jege ci nii policier yi kenn day taxaw nii kenn taxaw nii kenn taxaw nii kenn taxaw nii kenn taxaw nii man ci digg bi laay nekk ñoom ñëpp na leen féete ak ñaar nekk sama ginnaaw ñoo may accompagner ma dem accompagner ma dëgg fii on est en Europe waajaa nga foonoon di wax rek nag di génne ay vidéo di wane ma naan salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum guddi nangam policiers yi dañoo lijjanti loolu man damaa clean man fii awma lu ma fi deful Europe man police jaaxaluma fii du dëkk bu ñuy dóoree wala dëkk bu ñuy teree nit seen dof googu bu ngeen bëggee ay visa ngeen nekk ay nit Ndeye Ndiaye bànna yaa lëfam laa naroon a tegaat nii léegi dataam wax kocc mu publier réccu nañ ko de léegi nag dama leen di tegal vocalu The Best Family ngeen déglu bi nga xam ne moom suba teel moom ak Matar pare ma tegal leen buuse ko cop ak booy bi doon bandilu léegi ngeen wax ma man lan laa ciy def bu ngeen nee ma bàyyi mu sedd ma bàyyi mu sedd tegal ma teppi tuunu ndeyam nan déglu. ñu bare mooy bind bu ko teg bu fekkente ñoom day jaay bànn yaa moo tax ñuy def loolu kay naan damaa dugal dataam te mu weer boppam di kattante wane ay raw léegi damay kattaan day vidéo yi na koccu kattal day vidéo yi Sénégal yi dem seetaan loolu laay def nga xam ne bu demee soirée ba ñu xam ne laay foon naa ko le 30 ak Torino bi wane wan naan la fa waaw ñëpp a koy xoole bu def loolu waaw kay yaayam kër famille la bokk kër famille la bokk xoolal ci yaayam xoolal ci papaam xoolal ci jabootam këram bul xool ci moom bu doon xool loolu du doon léegi noonu. Mara nekk yow ma yónnee woon na ma vocal léegi am na lu mu waxat Mara moom. dinaa ko woo léegi dina arrêté vocal yi dinaa ko woo léegi nii. naa la yónnee vocal yi nga dégg ko The Best léegi. mais bul def loolu. amul problème. Mara boo ko waxee dina dégg. non Mara kay amul lu muy Mara kay lii yow kay Mara bàyyi ba yow noppi rek yow kay Mara bàyyi ko man rek yow man après naa la yónnee vocal yi. daa ko gérer mais baal mu sedd bul def loolu. kooku moom mooy The Best Family moo may ñaan nii dañuy ñëw ci buuse ak boy bi doon bandilu ci biir McDonald bi buuse ko dugal ci appel bi ñu déglu. loolu ci ligne bi. Mara waaw maa ngi koy dégg. waaw yow nee naa Mara. waaw. Mara li wax naa ko nee naa ko gis nga Mara. àdduna boo ci nekkee da ngay xam liy yoon. gis nga Europe boobu nga nekk. kenn du dóor kenn du saaga kenn du wax ñaaw. yaa may dégg. waaw. xam na loolu. mais neeram moo tàngoon xolam tàng. parce que sëram moo mer. deretam xam nga Ndeye Ndiaye tey xolam la ndax ñoom ñaar ñoo bokk lépp. Ndeye Ndiaye moo mer moo tax mu mer mais moom fu mu nekk nii loolu yëpp génn na ci. yow it mooy li ma lay wax
Ndeye Ndiaye sa sœur la Adamo yow bari ngay bagage. Ndeye Ndiaye du sama sœur Ndeye Ndiaye saaga na ma booy bii day bandi la du bandi booy bii de barki Serigne bu dëkkoon Brescia dama xool ni 1 heure de temps man maay waxee. da ngay dox doxu rek yow da nga yow du ma la wax dara waaw Boucher maa ngi lay déglu. dama laa woo pour wax ak yow. waaw yow yaa tax kay ma lay déglu nii mais du kee. Mara mii ngay wax ni Mara mii. waaw fii ba suba du wax moom xam na ni man kilifaam laa fii ba suba du wax. baax na man maa naan ko waxal mu wax. yaa may dégg. baax na dama lay déglu dama lay wax benn affaire Mara boo ko doon wax fii lu nekk nii du la faale ndax man maa nekk ci lii mais dama lay waxal benn affaire nga dégg ma yaa may dégg. dëgg la. Ndeye Ndiaye bànn yaa li mu def bu doon man la ma def la ko Adamo xam nga lu tax. Ndeye Ndiaye bànn naa day maanaam boobu ba tey xëj na jàppal na la xam nga yow tey ay taatu Ndeye Ndiaye bànn yaa ko njëkk a génne. non moom moo ko génnee ba nit ñi de moom moo ko génnee ba nit ñi jot ci bu ne moom moo ko génnee yaa ko jot fu lu may njëkk a génnee. waaw moom moo ko vidéo bi war a àdduna waaw. waaw déglu moom moo ko génnee. waaw ci yow yu xam nga yow tey. ma da nga naan man maa annoncé rek mu gën a siiw mais ñëpp ñu am nañ ko. loolu ngay wax voilà moom laa lay wax nii fa laay ñëw. léegi yow yaa annoncé mu gën a siiw léegi Ndeye Ndiaye jàppal la loolu gis la xolam jeex mu saaga mais Ndeye Ndiaye man xam naa ni fi mu nekk nii pare na ci. non sa waay wuyu ma Boucher da ngaa xamul li xew xam nga tey ba may ñëw dama ñëwoon pour. non xam naa li xew dama ànd ak dama ñëwoon pour njàpp waaw ndax dama laa expliqué wala expliqué ndax sama gaayan nga sama waay nga. yow lu lu mënti wax ak lu ma la mën a wax yow xam nga ne man yow am na fu ma la teg loolu kenn wérantewu ko. dëgg la waaw kay léegi ma expliqué ni mu demee booy bi bu nekkee foofu di xataraay yi du bandi lu ñoom Cheikh Mbacke ya fa nekkoon ak ñoom Issa moo tax ndax booy bi dem naa ba nuyu ko te dóoru ma dem naa ba jox ko loxo mu ne ma bu ma nangam tànn ndeyam nuyu te comprendre ma sax pour man sax day kaf ndax xaw ma woon ne moom la après laa ñëw xalaat ñu ne ma ñu yónnee ma photom ne ma Mara la comprendre nga fi mu waxe léegi sax Mbacke ba ma wooyee policiers yi nag après ñoom danoo daw ñoom ñëpp kenn gisaatu leen mais ñoom danoo waroon a taxaw yéen a ngi ñaan visa dëkkoo leen fi amoo leen kayit yoru leen dara di tooñ xanaa bëggu leen a duggaat ci Europe bi yéen xanaa yow da ngaa dof. waa déglu ma. waaw. yaa may dégg. maa lay dégg waaw. xam nga lu tax ma dugal Mara ci ligne bi. waaw. yaa ngi nii di wax faale wala tontu la xam nga kon jox na ma respect boobu. dëgg la non kii de bu tontu ñaaka tontu man li ma ko wax dégg na ko. waa déglu ma rek. waaw waa déglu ma rek. xam na ni Europe kenn du dóor kenn du saagi. dëgg la mais li ma la waxaat encore une fois bu doon man la laa la wax ma nekk ak Ndeye Ndiaye bànn yaa man comme moom ni mu jegee Ndeye Ndiaye bànn yaa nii bu doon man la. sa waay nan jegee Ndeye Ndiaye bànn yaa ña fa nekkoon ñëpp kan moo fa gën a jege Ndeye Ndiaye bànn yaa Seydou Diop nga fa woon romb naa ko muy wuy téléphone waxal benn. Idi sama xarit la. njàpp ñëw na Abra Thiara ma nuyu ma def ma ay arme yeneen booy yi ñoom ñëpp nga fa gis naa leen moom rek moo ci nekkoon di dof la ñëpp maa leen dem nuyu leen. waaw léegi man li tax ma dugal la ci ligne bi nii en tant que frère encore une fois. xam nga lan la moom nee na Ndeye Ndiaye bànn yaa moo tax muy xeex Ndeye Ndiaye bànn yaa nag lay dugalaat dataam bi tey ak live bi ba mu kawe ma ne kocc katal nday vidéo yi. moom laa lay. waaw kay. moom laa lay wax. laa la wax. Adamo man loolu moo tax ma woo la man dara taxul ma woo la de man Ndeye Ndiaye bànn yaa laa bëgg nga jégal ko nga bàyyi noonu. Boucher da ngay xamul li xew xam nga yow ñëwoo woon fee tey la moom na la ko wax nga dégg moom mi ngi nii loolu da la ko expliqué. Mara. waaw bu allo. allo Mara. waaw. wuy ma. yaa may dégg. allo. maa ngi dégg yaa may dégg Mara. beneen yoon. waaw beneen yoon. ah. waaw. bu la nuyoo boo ko mënta nuyu bu ko nuyu. yaa ngi dégg. boo mënta sekk ak moom dara bàyyi ko mu dem. yaa may dégg. waaw. bul xeex ak moom bul xuloo moom dëkk bi nga nekk amul xeex amul xuloo. dégg waaw. waaw kay amul si xuloo. Adamo. waaw. xeex amul si xuloo amul si ku nekk am na loo xam ne yow yaa xam moomal sa bopp ñun nekkuñu ay ragal wala ñu nekk nit bu foo. dëgg la. ñun dañu mel rek loolu la ñuy wane yaa may dégg. ñun duñu wane signalé gauche jaadu droite man noonu laa mel. nga wane ko Sénégal loolu pas fii. waaw est-ce que yaa may dégg. man am na loo xam ne man maa ko moomal suma bopp. waaw Ndeye Ndiaye suma lépp du dëgg. waaw du dëgg. nit ku nekk da nga koy xool si sa bopp. Ndeye Ndiaye ak Ndeye Ndiaye ñooy lekkandoo ñooy naan man melu ko sax ak Sidi. comprendre nga yaa ngi dégg. waxal maa lay dégg. moom ma xam jikkoom xam ban genre jigéen la yaa ngi dégg. du nekk ak moom
man genre jigéen bu ñàkk fat la. jigéen bu baax. billahi wallahi taalahi. barki Seydina Muhammad. jigéen bu baax dina def jigéen yooyu. bu baax la. waay yow. ñoo ko dal. jigéen bu baax. Adamo Adamo waay buuse yow yaa nekk ci appel bi sax moo tax may wax ak kii li ma ko kii ba adresse ba ma ko yónnee damaa xool buy 1 heure de temps ñoom génn na ñoom nekkuñu sax Brescia te fii lañ war a tëgg. waaw léegi man dama laa jéggalu. yaa ngi dégg. yow sama waay nga buuse yow nee naa la budul dara sama gaayin nga lëx-lëx ba mu la waxee lu mu la wër ta wax maa génn ñaf ndayam parce que doo moromam. waaw dëgg la. waaw kay. waaw léegi Mara mii ma woo nii Mara du la wax mukk lu la metti fii sama kanam xalaatu ko si àdduna. ñëw ci McDonald bi di muuroo ko la man ñeex naa ko wax man bu man sax ñoom kii la àndal man xàmmeewu ma booy bi dafa photo bi dafa xees fii mu ñuul. waaw loolu du amaat loolu du amaat dama dimbali ñu. yow li ngay def nii yàqal Ndeye Ndiaye bànn yaa ndax day ba bu ma commencé live bi barki yàlla Ndeye Ndiaye dina sax leneen lu dul fecc xanaa gisoo vidéo yi ñaata nit koy gis demal TikTok nga xool demal duggal sa TikTok. bàyyi yooyu waaw baax na yow loolu doo ko def bàyyi loolu yow yaa mag loolu. yaa ngi dégg loolu doo ko defati yow doo yàq nit ci àdduna dama laa ñaan rek. baax na bu dégg nga amul problème garaaw. suturaal ko dégg nga yaa ngi dégg Mara ngi nii waxatul parce que xam na ni loolu boo ko defee moom gàcceem la. baax na amul problème. waaw dégg ngeen te bu ma neexoon kat nday teg ay audio léegi doxaat nday vidéo bànn yaa léegi nii kay ngeen di gisaat kat yu bees yi léegi ñu bëri may message fii moom vocal naa ko xam na li may wax mais dunu nday nekk nit booy yi du nekk nit bu ñëwee ci kaw bi du nekk ndayu nit. Lamso Faramaren maa ngi gis sa message rek yaa ngi naan ma bu ko teg non tegaguma dara mais dama leen di wax rek gis nga lii yàqal Ndeye Ndiaye bànn yàlla du ko defaral man 21 000 personnes ñoo may seetaan te saytaane yi yëpp buñ sañoon ma katt nday vidéo yi ak audio yi fii billahi ñii ñëpp samay xarit lan te man rek leen di déglu suñ sañoon ñu tuuti ñoo ciy wax ne ma baal la mais ñu bëri ci ñii buñ sañoon ma doxaan nday vidéo yi ak audio yi waaw bu ma kattul nday vidéo yi seetu ma ne ci yow de Boucher Ketchup ak The Best ndax The Best lu mu bon ñëw na fii ñu ànd ak Bass Thioune ñu seq ay teraanga ma gunge ko ba aéroport mu nekk nit ku baax Boucher lu mu bon lu nu jotee damay woo di waxtaan ak man su ma woowee wax lii bu ma ko tegul woon muy preuve nit ñi du ma mën a gëm duñ mën a gëm ne Boucher woo na ma wala The Best di ma ñaan pour ma baal la dañu yaakaar ne Adamo day tuul te Adamo lu ma sa wax dëgg la lu ma nen diw def na ko rek dëgg la man déggoon ma maa dàqa nettali Sénégal ba mu des fen Sénégal maa fa dàqa nettali lu ma yëg mu siiw bu ma ko bëggee siiwal mais fen moom du ma ko def bokkul samay affaire lu may teg day leer maa dàqa nettali nag nettali rek lay def ba mu des fen lu may teg day leer naññi waaw xoolal ñi may seetaan 21 000 personnes lii amul ku muy seet waaye xaaral ma photo lëfal ndeyu lii waaye amul kenn ku public bii di seetaan ci Sénégalais yi amul public bi amul ku muy seetaan ci Sénégalais yi amul mais Sidi Diop bu ëllëgee del entouré wu bu baax bul nekk ci lu ñàkk fayda man am na ko ma woone ma Sidi Diop sax am na lu mu la doon fi xel mais dañ koo téye mu dugg ci oto bi te romb naa la ngay wuyu téléphone sol sa mbaxana baara njindi yooyu mais nañ ñuy yenu damba jën yi ca kële gén Ndar sol sa costume ak sa kii di wuyu téléphone romb naa la gis naa la de romb naa la ba nga bëggee wax ba policiers yi ñëwee nga ne Mara nan dem Mara bul def lii nan dem bul ma indil problème mais Sidi yow ku mën a daw la xanaa da nga naan def sport man Sidi ba policiers yi gisee xamatuma fi Sidi Diop jaar Sidi yow amee mbàkk ca bàyyiwul la dara man financé man gars yi doon lekk man xanaa dañ faa bàyyi lekk gisuma kenn